فصل في النفاس وهو أخو الحيض. النفاس ترلا نيال درت جوجو ديك سبب جدوك دوم موتو النفاس. والنفاس كالحيض نيويم في منعه ci la muy tere ak tafsilatam yeb wa aksaruhu la ci gën bari 60 yawman modi juróom benn fukk ci waxu ulama yi amna ay yeneen ulama yi ni ñeen fukki fan ci gëna bari fa idan qata'a su doge addamu deret ja jeex qablaha la jëk fan yu bari yooyu juróom benn walaw fi yawmil wiladati doon bis bi mu juddee la deret ja dogit اغتسلت نسانغو ca bis ba wa sallat te mu tàmbali julli ca bis ba su continuer faaw baax na fa ida aawadaha bu fekkee ni delsi na ci moom addamu deret ja nu seet nag kon diggante bi mu arrêté bi mu delsee nan la toll fa in kaana bu nekkee baynahuma diggante deret ji jëkk ji ak bi muy delsi ñoom ñaar yooyu bu fa jaaree 15 yawman fukki fan ak juróom fa aksar mbaalu ko gën a bare kaana nekk saani deretu ñaareel joojee xaydan di regal kon kenn bokkul ca meret ma ab regal la wa illaa su manqué fukki fan ak juróom dumma ilal awwali dañuy jël deret jooju mu gisaat si ginnaaw bi askanale ko si deret ji mu njëkk a gis muy deret ji mu doon gis bi muy gis am doom wa kaana min tamaamin nifaasi te dafay wane ni loolu da day wane ne que moom de ak nifaasam mi ngi mat